mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa sallama tasliman asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki ñi bàyyi xel ci jant bi TV ak rajo jant bi FM ci Touba ak rajo Ceeñeer FM ci Ndakaaru ak rajo Lergui FM ci Louga ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk di weeru safarul xayr waaye tamit di séntu bis bu tedd bi di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di bis bi Serigne Touba jóge woon ca Mbàkke Baari dem ci tukkeem bu barkeel bu tedd boobu bi mu ñëwee itam ba ñëw njaareem mu santaane ginnaaw ba mu ko defalee boppam ne mooy bis bi nga xam ne mooy bisam ndax lu mu am rek ci la ko amee kon ñun itam lu ñu am ci moom ci lañ ko amee mu ne kon nag képp koo xam ne am mbégam sa mbég la su ñëwatee na nga ko ci santale suñu borom lu ko dalee ci ganaar ba ci gileem ñu faral di taxawee nag ci turu rajo bi ak télé bi ci turu Serigne Cheikh moom Serigne Aliou ak soxna Maam Faati Mbàkke ak itam Serigne Aliou Serigne Ablaye Samb ak mboolem ñi nga xam ne ñooy taxawu rajo bi ak jant bi TV ñuy defal ay waxtaan di ko jagleel njabootu Serigne Touba gi ngir waajale ko bis bu tedd boobu. tey nag ñu ñëw ci ëttub Cheikh Abdou Lahad Mbàkke radiyallaahu anhu waaye dëgg mag njabootu Serigne Touba gi ngir mën a ñëw nag ci taxawaay yooyu moo tax ñu dikk tey ci kenn ci njabootu Cheikh Abdou Lahad Mbàkke radiyallaahu anhu muy Serigne Hamsatu moom Cheikh Abdou Lahad ku ne xam ne taxawaayam ku ne xam ne yitteem ju kawe ku ne xam ne tam ak sàmmam ndono li nga xam ne mooy suñu ndono ñu ñëpp mu di ak taalibe moo tax ginnaaw bi ñu ko santee ci dalal gi ñu dalal fii ñu ñëw nag fas yéene ñëw ci waxtaan wi seq kook moom waaye mu boole ñoog kenn ci njabootu muy Serigne Saliou Serigne Hamsatu nag ku ko xam ku nekk da nga tudd Serigne Abdou Lahad waaye nag faaw da nga tudd Serigne Saliou xam naa ci biir waxtaan wi sax dana ci feeñ mu boole ñoog Serigne Saliou Mbàkke ngir mu mën a ñëw ci waxtaan wi suñu noppee nag Serigne Hamsatu dana jël kàddu gi kon Serigne Saliou ñaari tomb rek lañ bëgg a ñëw bu njëkk bi mooy jëmmi màggal gi nga xam ne mooy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar lan moo ko waral ak solo si nga xam ne am na ko ak nan lañ ko war a jàppee ak nañ ko war a dundale ñaareelu tomb bi nag ñu ñëw ci Cheikh Abdou Lahad Mbàkke radiyallaahu anhu diggam ak Serigne Touba xam naa ne lépp xaju fi waaye tuuti rek waaye diggam ak njabootu Serigne Touba gi ak itam ni mu doon dunde ak taalibe ak it nan la ko doon dénkaane kon xam naa ñu jox la kàddu gi rek ginnaaw bi ñu santee mbokk yi tedd yi nga xam ne teew nañ fi naa Serigne Xaadim Diouf mi ngi fii moom Serigne Thierno Diouf Lambaye waaw ku ne xamoon na ko it mook Serigne Abdou Lahad ak itam ñi fi nekk ñëpp rek xam naa dañ ci gën a ñëwaat Serigne Saliou kon bisimilah. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñuy seetaan ak fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi rawatina ñi jàkkaarloog ñun ci télévision bi wala rajo bi di jant bi FM ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax a baax di jël nuyoo yi ak siyaare yi di ko teg ci loxol sëñ imaam ñang mi nga xam ne ñëw na fii ci barab bu tedd bi di kër Serigne Touba di kër Cheikh Hamsatu ibnu Cheikh Abdou Lahad bokk ci kër yi nga xam ni bokk na ci kër yi nga xam ni ku fi ñëw da nga yëgaat sëriñ bi da nga dundaat ak taalibe ndax moom exemple la modèle la ci yoonu murit fi mu ne nii ci ñëpp rek ci ndaw ñi ak ci mag ñi ci xam li ñu fi indi te bàyyi ñu fi muy jaamu yàlla ak sax ci taalibe mu bokk ci ñi koy jàngale kon bu fekkee ni jël ngeen seeni tànk ñëw fii ci kër Cheikh Abdou Lahad waaye ñëw fii ci kër Serigne Hamsatu nga xam ni ma ko waxee léegi day mel ni def ngeen li ngeen war a def ndax nit moom jamono ju ne dañuy wax ni borom xam-xam yi dañuy wax ni lu am njariñ dañoo war di bind nit ñi di ko dencal nit ñi wala ñu war di ko wane nit ñi di ko gis
comme alxuraan boo xoolee lépp day nettali yonent bi la jàlloon ci ay xissa ngir ñi mu war a defar tey jii man cee roy ndax démb moo tax ñu naan tey kon bu ngeen ñëwee fii ci kër Serigne Hamsatu nga xam ni kenn la ci ñi nga xam ni li taxaw démb lépp fekk na ko te xam na ko te jëmmam nekk fi kon loolu yoonu murid yëpp ngeen ko defal ñëpp ngeen ko defal ndax barab yu mel nii rek ak ñu mel nii ñoo mat a wane kon ñu ngi rafetlu ñëw gi ngeen ñëw bu baax a baax tànk yi te ñaan ngeen dajateeg tawfeex ak ngërëmul Sëñ Tuubaa te yàlla def ak dégg ak topp ci mboolem liñ fi nar a yëkkati ngir ndigal waaye lottu nañ ci lool li nga wax léegi rek màggal gi moom day bis bi nga xam ni moom moo ci la àdduna bépp texe ndax sëñ Musaa Ka nee na bu dul kon ak dem gi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu maanaam sëriñ bi dafa wax ni tukki gii ma tukki ci géej gi su ma tukki wutoon mboolem koo xam ne jamononte nga ak man sawara nga jëm loolu wax na ko nee na mboolem koo xam ne jamononte nga ak man su ma demutoon sawara nga jëm te jamonoy sëriñ Tuubaa ba nëga ni tey jii képp koo xam ne texe nga ci dem ngeen demoon sak sababu xaybati an allah araada an anaala minhu jaaha wa an akoona shafian li xaw mi wa an akoona xaadiman fii daw mi loolu mooy li ma wax léegi mooy sabab mooy li tax ma génn mooy dama nar a xettali samaw xeet nar a xettali samaw nit nar a xettali ñi nga xam ni ñoom laa jamonoonteel moo tax nag tukki bi bokk na ci sababi baatin yi mooy ràmm nit ñi ëllëg yomal xiyam bu dee sababi saahir yi itam Cheikh Mahamadou Fadal Serigne Abdoul Ahad waxtaane nañ ko ba tey mooy ba muy ixtikaaf ci jàkk ji Daaru Xudoos gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko xamal ko ni ko loo bëgg mu ne ko bokk ci saxaaba yi mu ne ko ñooñu fàdd nañ waaye nag maanaam sëriñ bi ne ko moom day bëgg naa ko mu xamal ko ni ko loolu moom fàdd na waaye am na maqaamu mu fi ne moo xam ne ñu bari sàkku nañ ko boo ko bëggee mënees na la koo jox mu ne ko li ma bëgg daal mooy bokk ci sa gaay mu ne ko bari na nit yàlla yi dañu ko sàkk woon waaye bi ñu leen gaaralee ba ca digg ba dañ ko arrière mu ne ko ruugi ak jëm ak yaram wi soo ko attanee rek fit bi attan na ko ci la signé ak moom contrat mu ne ko kon nag da ngay génn Touba da ngay génn dëkk bi ak sandijaay ji nga xam ne mi ngi dund li fi yegg mi ngi dund bëggul la naqari bokk na ci yooyu ginnaaw ba bi mu d'accordé sëñ bu soobee ginnaaw ba ci la làqtoo ci la faatoo yal na yàlla yokk ay leeram kon sabab boobu ci zahir ci la génne ba tubaab bi teg ko natt yu baree bari waaw sëñ Musaa Ka naan fii sooratil axwaani la am ci laaya maanaam natt yu bari na lool waaye bokk na ci yi ñuy baaxoo yaakaar naa loolu ñëpp xam nañ ko yaakaar naa du jar baamuwaat waaye nee na foofee ca géej gi liggéeyal naa fa yàlla ay liggéey yoo xam ni nee na du neen mukk nee na daj naa fa ay natt yoo xam ni itam nee na lu dul ruu gu génn ci yaram nee na daj naa ko fa te ku ne xam na ni ruu buy génn ci yaram ni muy mettee mettit boo xam ni kenn mënu ko misaal nee na lu dul loolu rek daj naa ko fa daa wax ni mittu meraaran daana wax ni faatu naa ay yoon te loolu lépp ay jafe-jafe ak ay coona yoo xam ne daanañ ko teg mu ko daa muñ moo waraloon muy wax loolu ngir sant waaye nag ginnaaw bi mu ñibbisee nga xam ni yàlla dogal na mu ni fii ba géej gi fer lépp lu ngeen gisati sama loxo bi moo ko liggéey wax ni fii ak ñeenti téeméeri at daf wal jal bu mooy njariñ ak lor mooy ci man lay bàyyi ko mooy sa nafin bi laa darar te itam képp ku ma topp danga taxe say bokk danañ taxe te da nga leen raw suñ bay jaxate waxe defar nga say bokk defar ay jàmbur ba ñëpp jak nga jàpp nag sa njàmbur nga xam ne kenn ku ne sëriñ bi defal na la loo xam ni bëggoo di kaneen loolu bokk na ci xéewal yi ko yàlla may moo tax bi mu ñëwee mu wax ni sakartu bi sukuri anta sakuri maa xat jara bayni wa baynal askari waaw nee na dama jël sant yàlla weccee ko jàmbat yi ma naroon a def walis maanaam
li doxoon sama diggante ak armée tubaab bi ndax mboolem histoire yi nga xam ne ba léegi lu mel ni Palestine ak Iran xeex yi ngay dégg yëpp daanaka la ko sooke woon ëpp na téeméeri at ci ginnaaw am na ci yoo xam ne sax ñaar téeméeri at am na ci sax yoo xam ni ñeenti téeméeri at mën na ko waaw ndax xeexu Karbala ba deret tuuroo ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu ba léegi naar yi ñi ngi xare ñuy taal seen réew yi ay jafe-jafe di fa am loolu nag li ko waral mooy fàttaliku ndax aw ay dañ koy fàtte moo tax mu ni sakartu bi sukkuri an tazakkuri saxaltu bi sukkuri an tazakkuri maa xat jara bayni wa bayna al askari ndax sëriñ bu fekkoon ni am mbindam da koo jëmale ci fàttaliku lam daan daj ci ay coona ak ay jafe-jafe ak i musiba kon waxtu wu ne murid yaa ngi takk ay njëgg di song ak di xeex ak di xuloo waaye nee na ma jël sant yàlla teg ko ci palaasu jàmbat ba tax na du ngeen gis benn murid boo xam ni dana am lu ko naqari ci liñ tegoon sëriñ bi moo tax sëriñ Abdul Ahad doon wax ni du ku ñuy xulool du ku ñuy xeexal boo xoolee loolu la ndax fàtte gi loolu lay jariñ loolu nag moo tax dañuy wax ni waxoon na ni sax salaahi bi islaahin wa afwin bila zulmi danga man xalaw nii li tabarru'i wa silmi nee na lu baax li ma yor te ku ma laal ma wàll la ko du ma tooñ kenn ku ma tooñ ma baal la nee na tax na ba ñi ma bañoon ñi ngi ñëw bëgg juboog man ñi ma doon tooñ sax ñi ngi ñëw di deñtalu di ma wan ni ma tooñuñ la woon kon loolu mooy jikko ju baax jooju nekkoon ci moom loolu nag cant googu nag moo waral lii lépp bi loolu amee nag waxtu at mi saa yu mu saa jot day toog di xaar nattu yi bu bis mu toog di xaar nattu yi Seydina Jibril ne ko suñu borom de moo ma yabal ci yow nee na booba maa ngi xaar ni jàpp ne nattu yi mooy wàcc nee na mu ne ko nattu yi jeex na tey jii day pay gi ci lay tàmbali bis bii saa yu ñëwee xéewal yu toll ni yiñ la joxoon suñ borom dana ko ful bu muy juróom-ñaar fukki jon yoon dolliwaat ko ci xéewal yam la joxoon waaw looloo tax mag ñi di wax ni ku mel ni sëñ Saliou doon wax ni fu fi ñaar dend kii di ko fonk kii di ko bañ a fonk nee na bu ëllëgee ka gën a fonk màggal gi du ñàkk du gis lum rawee ka ko du loolu fonk sagam sëriñ bi xéewal yi day dolli ko te xéewal yooyu képp koo xam ne jàppale nga ko ci cant gi jàpp nga ci rek na la wóor ni sa mbir ci lay defaru àdduna ak àllaaxira te bari na murid yoo xam ne ñoom garanté nañ ni liñ am lépp ci màggal gi lañ ko amee ci bis bii lañ ko amee kon sëriñ bi ci gàttal bu ñuy wax sababu zahir bi loolu la bis bi nag day bis boo xam ne maanaam bis bu sakkan la bis bu yéeme la ndax sawaralem yi metti wax nañ ni bu bisu màggal gi jotee ñoom danañ yëg danañ yëg ni bis bi tay la bis bi ndax suñ borom dana ko woyofal ci seen kaw àjjana it la muy neex aw neexit fa la yam suñ borom dana yokk seen bànneex ci bis bi ngir suñ borom fay gum fay Seexul Xadim loolu mooy la ci jiitu ci laaj bi nga laajoon ci Seexul Xadim. jërëjëf sëñ Saliou Mbacke kon waxtaan wi am na solo lool dégg nañ ci sababu zahir dégg nañ ci itam sababu baatin ñaar yëpp am na waaye dégg nañ ci itam sëriñ bi ni mu defee mboolem nattu yi ak tarteg yi yëpp mu wëlbatiku soppi ko jàmm ak tawféex ba nga xam ne moo jur su màggal gi dikkee ñëpp nekk ci cant ndax niñ koy waxee rek man bi ma njëkkee gis armée française màggalu Touba jot ñu ñëw fii ci Touba di siyaare si xalifa Sëriñ Touba ba noppi ñu leen di berneel jàmm rek toppewaat leen ci bañ delluwaat borom afawtu anu adaay rek ko waral waaw waaye defe naa bu doon toon afawtu jooju ni nga ko waxee léegi su màggal gi jotee yaakaar naa ne ab tubaab xuma la tubaab sa waaye ko tubaab la rek du ñemee di daagu ci dëkk bi waaw kon nag loolu moom lu mu liggéeyoon la ba noppi kon loolu xanaa ñu ñëpp dañuy wëlbatikuwaat rek santaat ko ci bu baax kon loolu am na solo lool léegi nag ñu bëggoon a ñëw nag ci ñaareelu tomb bi muy jëmmi ni ñu dundalee bis bi muy bisub Serigne Touba bi ndax waxoon na sax moom nañ ko fonkale ci li ko dalee ci ginaar ba ci gileem
ku fi nekkal Serigne Touba da nga santaane ci njàngum alxuraan mi nga xam ne Serigne bi lu mu am rek lu mu am daal alxuraan ko gënal ci it alxuraan moo doonoon léppam ba ci bis ba ñu di ko taxawee. léegi nag ñi koy dundal ci bis bi nag defe naa ne dundalin yi wuute na lool am na ñoo xam ne jàpp nañ ne moom lu ñu mën a def ci wàllu xumbeen ak lu mën a doon duñ ci sàmmanteeg liñ ci digleeg luñ ci diglewut ndax jàpp nañ ci cant lañ nekk rek war nañ ko mën a taxawee lépp daal mën nañ ko def ba jàpp ne ndax ak mbégte la rek am ñoo xam ne nag dañ ne déedéet la ci ëpp solo mooy nañu seet na ko sëñ bi bëggee woon am nañ ko doon taxawee ñu di ko taxawee noonu. léegi nag ñu bëggoon yow nga ñëwaatal ñu ci sëñ bi ak itam ni ñu ko mën a sukkandikoo Cheikh Abdou Lahad Mbacké radiyallahu anhu naka lañ ko doon dundale ak naka la ko doon dénkaane ak naka lañ ko war a taxawee ngir sëriñ bi loolu mu ci dee ñun ñëpp ñu mën ko cee am waaw foofu lañ bëggoon a ñëw waaye foofu tam dama ci sofaat beneen laaj muy Cheikh Abdou Lahad Mbacké diggam ak Serigne Touba ku ne xam na ko mënuñoo wax lépp waaye luñ ci mën a barkeeloo loo xam ne dañ ci mën a roy ndax moom dafa bëggoon ñuy roy ci dañu daa fàttali diggante Serigne Touba ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba loola tam li mu ci jubloon mooy ngir bëgg ñu ne tam ni Serigne Touba defoon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñu nit ñu jéem koo def Serigne Touba kem suñ kàttan ba daanañu fàttali sax dañu wax ne Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké dadaa wax naan Serigne Touba nee na def ma ni ma defoon ni saxaaba yi defoon Rasulullah yi day mooy li jafe waaye ku ma def ni saxaaba yi defoon Rasulullah yi danaa la defal li Rasulullah defoon saxaaba yi daana wax tam ne man xaw ma wàcc ci liggéeyal Serigne Touba ndax moom xamutoon wàcc ci liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dane axdimuhu ilaa duxuli janna daaru xaraarul mënaal mi ne kon toujours dadaa jël référence ci diggante yonente bi ak Serigne Touba kon ñun tamit war nañu jël référence ci diggante yonente bi ni saxaaba yi defoon yonente bi ñu tam ñu leen koo def Serigne Touba loolu kon loolu lépp day duggaat rek ci laaj bi kon foofu diggante Serigne Abdou Lahad ak Serigne Abdou Lahad ak Serigne Touba waaye tamit Cheikh Abdou Lahad ak njabootu Serigne Touba gi foofu laa bëggoon nga ñëw ci point boobu. waaw jërëjëf sëñ Imam xam naa dundal gi sëriñ bi moom day ku yéeme Cheikhul Khadim ndax cant gi cantu jëf la jëf dañuy wax ni alhamdulilahi sant ku yor dara la waaw ku yor dara moo yor kurusam naan alhamdulilahi waaye i'malu ala daawuda shukra wa qalilun min ibadiya shakur ni ko sëñ bi waxee mooy li tàmbalee ginaar ba ci gëléem lu ci waay man na nga ko def waaw te koo xam ne yàlla man loo na ko fépp foo xam ne ña ngi ko fay defe na nga fa teew xewlu ci xewal ya kon cant gi damay gis ñu naan nit ñi safar yi ñuy def ak xewal yi ñuy togg di ko joxe dañ ko waroon a def nangam ak dañ ko waroon a jël di ko def ci hôpital yeeg yooyu yëpp maanaam bëgg yàq liggéeyu sëñ bi rek la waaye sëñ bi lim santaane moom ñëpp xam nañ ko par exemple fi may joxe misaal fii ma nekk Serigne Hamsatu mii li muy séddale ci ay nag kenn xamul nu mu toll te nag wu mu joxe koñ ba ña fa dëkk ñëpp danañ ci xewlu ak yeneen dégg nga xéewali sëñ Touba yooyu nag yàlla da ko jox sëñ Touba jox goo xam ni jox gu wér la ñëpp teg nañ ci seen bët képp koo xam ni yàlla man loo na la ko li sëriñ bi wax yaakaar naa jërta yokk jërta wàññi ndax feet la sëñ Moustapha Saliou doon na ko leeral nee na màggal moom feet la mooy togg ay ñam joxe ko doomu aadama nag loo nekk bala la yàlla sant fekk la ca da nga koy def bu julli jotee ñëpp jug julli ndigalul suñ borom la bis ba nga sëntut da ngaa war a julli bis ba nga sëntut da ngaa war a jàng alxuraan da ngaa war a jàng xasida loolu sëñ bi moo ko digal bépp murit waaw waaye itam bernde daal bisu màggal gi moom bernde lañ ci santaane tuur deret joxe ay ñam lépp lu waay am def ko loolu mooy cant gi te mag ñi fi jaaroon ñëpp xéewal yu leen yàlla mos a jox nañ ko dégg nga léegi li ma nettali sëñ Saliou sëñ Saliou ku ne xamoon na ni ku bari woon ay teraanga la ku bari woon xéewal la dégg naa ñun nee na waxoon na ni bu demoon ba màggal sax jaay kër li mu koy jafe-jafe jaral na ko mu jaay këram def ci màggal gi dégg naa ñuy wax na ko moo tax sëñ bii am na gis naa xasida koo xam ne sëriñ Hamsatu mi ba mu koy tagg dane ko axtaaka rabbi nexmatan dunal balaa yaa saalihal maskuri man xaasar rida baatub cant la jëfandikoo te li ko may mooy jël sa lépp jox sëñ Tuubaa kon man jàpp naa ni ci sama yëg-yëg ak sama tolluwaay liñ ma jàngal man nàmp ko di ko gis
ak cant moom mooy bernde la mooy lépp loo am nga def ko ci xeeti ñam yeeg xeeti naan yeeg xéewal yi ñëpp génn kër yi jox gan yi ñu tëdd yaatal leen ubbil leen loolu lu ko gën a doon tawfeex amul. te itam tey jii ba ko sëñ Tuubaa santaane ak léegi téeméeri at la téeméeri at dem nañ ba économie Sénégal problème bi crise am màggalu Tuubaa réglé ko te gis nga ba ko sëñ bi wax te bu ko sëñ bi waxutoon yaakaar naa bu ne woon jàng leen rek te julli leen kenn ku nekk fa nga toog ngay toog jàng julli ñaan te loolu réglé wul ab crise la ca desit mooy wa luqmatun tasaddu batnal jaa'i afdalu min binaayi alfi jaami gis nga jàng nañ ko ba tey te màggal gi bari na ñoo xam ni li ñuy jaay ci at mépp li ñuy jaay ci weeru safar yi mënuñ koo am transport bi day dox dégg nga économie bi day dox lépp day dox corona bi jàll gis nga jafe-jafe yi jàppoon nañ ni Sénégal ci crise la jëm waaye gis nga bi màggal gi jàllee rek ci la corona bi jeexe ndax économie réew mi fu mu ko yóbbu waaw Sëñ Tuubaa moom kaaraange la laquwaay la wéeruwaay la wa inna ni bihi aman wa mafsahu saa yu jamono naqaree saa yu dëgëree saa yu jafe-jafe yi amee ba buñ delluwaatee ci Sëñ Tuubaa rek problème yëpp day réglé wu ndax moom mooy solution bi kon nag man jàpp naa ni màggal moom li ci gën a gaaw mooy dellu ci waxi Sëñ Tuubaa dellu ci waxi ñi Sëñ Tuubaa yar dellu ci ñii mag ñi nga xam ni doomi Sëñ Tuubaa yi ay taabixin lañ waaw Sëñ Tuubaa yar na leen yaakaar naa kuy roy ci jamono jii wala ngay xool jërul ngay wëri fenn jërul ngay wër ci koo xam ni day waxe àll wala day waxe ci xalaatam wala day wax di dajale ndax xafistuma siina anit dafatiri fala takun an xidmati ba fatiri sëriñ bi nee na li ma yor nekkul ci diggante kaggu ak moroomam ci ay mag la ko def fii ñu toog am na mag ñoo xam ne sëriñ Abdul Ahad moo leen defar moo leen yar moo leen tarbiya gis nañ nam ko daan defe waaw te man mii di wax ci ñoom dong lay royee ci ñoom laa gis kon loolu man jàpp naa ni lu ko gën di màggal amut waaw ndax ñu bare bari ñoom seen gis ci seen gisin wu bees ak seen xalaatin wu bees dana tax ñu bëgg a fabbi lañ xamoon te loolu mënta nekk waaw ba ca desit mooy laaj bi nga laaj ci Serigne Abdoul Ahad xam nga dañuy wax ni nit ki boo ko bëggee da nga koy roy te moom dafa wax ni damaa jox sama lépp Sëñ Tuubaa daxaltu fi jay bi ka yaa mawlaaya kulliyati faltak fi nil balaaya maanaam dama amatuma dama effacé wu seey ci biir Sëñ Tuubaa loolu la wax nga xam ne bu sëñ bi doon mbubb wala jëmm damay ñëw dugg ci poosam rek fu mu dugg dugal ma fa buy génn ma génnaale waaw ndax nit poos moom lu ca waay def yaag borom poos ba yéene nee na man foofu laa ne nga xam ne bëggul sax ku koy tudd di tudd sëriñ bi tudd gi ñu koy tudd nag di tudd sëñ bi li ko waral mooy lim jëfal sëriñ bi mu ne su koo ñàkk a tudd laxad nabatat fil xalbi minkum mahabbatun kama nabatat fii raaxatee ni asabion nee na ni ma sa bëgg gi ma la bëgg man sëriñ Abdoul Ahad yow sëñ bi dafa sax ci sama xol nit juróomi baaraam saxee ci tenqul nit xam nga juróomi baaraam moom baaraam boo ci dindi rek dana metti lool nee na noonu laa la bëgg googu nag moo waraloon moom affiché maanaam effacé boppam affiché sëriñ bi képp kum xool yëg ni sa dara mos naa taq ci sëriñ bi mu lay xool batub sëriñ bi maanaam jàppe la nam jàppe woon sa maam ja àndoon ak sëriñ Tuubaa maanaam fu sori lay xool sëriñ bii sëriñ Hamsatu mi léegi-léegi nit ñëw mu fonk ko jox ko cër nga naan waaw sëriñ bi kii lu mu koy fonke fekk am na lu sori lu muy xool te loolu day lu am solo loolu mooy cosaanu yoon wi ndax nit ñi li feeg yaa ngi xool nit ñi ci seeni melokaan ak seeni jëmm ñoom ngay gis su boobaa maanaam mën nga leen a jàpp problème mën naa am waaye li feeg yaa ngi xool démb xool di leen xoole seeni waajur ak seeni maam rek su boobaa problème du mos a am loolu Sëñ Abdou Lahad noonu la meloon mooy fépp foo xam ne sëñ bi jëmbatoon na ko gépp garab da ko daan suuxat dégg nga da ko daan saxal waaw kon nag loolu mooy li kii waxoon Seydina Omar dafa waxoon ni mayuma kenn ci nit ñi mu ñëw di ma wax ci
mbooloo mii nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara lu dul lu baax ku ca gis ab safaan it na ko wëlbati ba mu doon lu baax mu ñëw wax ma ko. Sëñ Abdou Lahad noonu la meloon mooy njabootuk Sëñ Tuubaa gi moo tax tey jii kër goo dem ci këri Sëñ Tuubaa yi ñëpp kenn ku ci nekk mën naa seere ci Sëñ Abdou Lahad loo xam ni danga naan lii moom rek moo ko xam. suñu borom naan wa kulluhum atihi yawmal qiyaamati fardan kenn ku nekk dinaa wéet ak yow waaye Sëñ Abdou Lahad kenn ku nekk wéet na ak yow jëflanteeg yow jëflantin woo xam ni da lay wóor ni kii Sëñ Tuubaa rek ko ñor moo tax léegi nit ñi bëgg koo xam ni jéggi na dayoo moo tax nag njabootu Sëñ Tuubaa gépp kenn ku ci nekk seeral nga ko li ma lay wax nii muy sëñ Abdul Xaadir Cheikh Saalih sëñ Maodo Moustapha kenn ku ci nekk ay doomam ak ay sëtam ba ci sax seeni soxna jigéen ñi koo ci waxtaanal am na soxna yoo xam ni soxna Sëñ Fallu soxna bu la mooy sa mbokk la mooy waajuru sëñ Saaliw waaw soxna maam Awa waaw fan yee dañuy waxtaan mu yàgg mu ne ñun dey Sëñ Abdou Lahad waxtu wu ne ñu ngi koy jooy ndax booba sëñ Fallu nee na booba mi ngi ci ron sëñ soye bu waaye maanaam lépp lu waroon ci man moo koy def xam nga ko kon Sëñ Tuubaa la doon xool ci lépp ndax bëggul kenn am jafe-jafe ci yoon wi taxawaay boobu nag Sëriñ Hamsatu mii moom la amee ci yoon wi ni ma la ko waxe moo tax boo gisee mu sonn dafa bëgg lijjanti lépp ndax bëggul kenn am jafe-jafe bëggul kenn am problème te nit ñi dafa bari ñoo xam ni foo leen fekk ci safaan la ñuy dox ndax yàlla bëggul ñëpp kii ku mel noonu waxtu wu ne lu baax ngay yéene moom ngay def di ko wax waaye nag lu ko yàlla dimbalee mooy ful la ju toll ni lépp lu mu war a def dana ko def ndax boo digloo leen nit ñuy wax wala nga xool seen tolluwaay rek la nga war a def doo ko def te taxawaay bu mu taxaw rek bu ca fukk amul lu leen neex junni nit am nañ ca lu leen neex te loolu rek mooy li am solo taxawaay boobu lay taxawee ci yoon wi moo tax ñëw gi ngeen fi ñëw maanaam ñëw lu am solo la ndax jikkoom ak mbaaxam ak yaatoom ak tabeem nit wax ci sa bopp jëru ko waaye wax loo xam ne dina amal njariñ wàññiwu dara waaw léegi moo tax waxtu wu nekk ni ñuy jël mag ñi nga xam ni ñun ndaw ñi ni ñuy jël mag ñi dafa sori sax ñuy tudd Sëñ Abdou Lahad wala ñuy tudd Sëñ Saaliw wala ñuy tudd keneen nañ leen jël ñoom ñi teg ci suñ kanam buñ ko defee jamono ji lu mu yàqu-yàqu lu mu metti duñ ko rëccu ndax ñoom fañ teg seen tànk bi bu fi seen waajur yi ñëwaatoon duñ ko teg mukk te it topp nañ leen Seydina Aliyu dafa am bis benn saxaaba ni ko yéen dey maanaam jaaxal ngeen ma ndax daal dafa mel ni da ngeen nar a mujje puso bi mu réer Seydina Aliyu ni ko yéen kay yéen a ñu gën a jaaxal ndax nun bañ ñu yilif toppe rek lan daan def dawun xalaat te looy xalaat ci jamono ji ba jàpp ni yëf yaa ngi bëgg a yàqu jamono yonent bi amoon na waaye dañ koo muñ ngir yàlla ñii lañ ñoo defoon suñu kër si naal yi tontu ko lool waaw waaye moo tax loolu itam ñun foofu dañ faa war a delluwaat ndax nit ci boppam doomu aadama ci boppam moo war di laaj boppam man maay kan loolu suñ koy def rek waxtu wu ne danañ mucc addina ak àllaaxira boo defee maa ngi xóotal maa ngi jéglu bu baax a baax. kay jërëjëf sëñ Saliou Mbacke kàddu yi am na solo lool te itam leer na lool noonu nga ko waxee tam ci diggante Cheikh Abdou Lahad ak mboolem rek njabootu Serigne Touba gi waaye taalibi Serigne Touba yëpp sax koo ci wéetal rek day mel ne Cheikh Abdou Lahad moom rek la féetaloon waaw loolu nag kon day mel ne moom day firndeel ne du moom du kaneen waaye moom Serigne Touba la féeteel loolu moo tax fu Serigne Touba nekk rek fa la ne li ma doon wax sànq tam muy da doon xool ci diggante Serigne Touba ak rek Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax dane woon maane ca damaa bëgg bu ëllëgee suñ ne mu nee ba ne moo ne bu wuuteeg li ne woon maane moo xam ne du ma dara daa ne maane man Abdoul Ahad li fekk maa ngi fii nekk Serigne Touba rek laa fii nekkal
jox naa ko sama nekk sama dund, jox naa ko sama faatu, jox naa ko sama yëngu, jox naa ko sama dal, ni mu ko joxe woon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daan ngir ne moom moo ne xayaati wa maati sakanaati wa xarakaati maa sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. xool ak moom toujours diggante sëñ Tuubaa ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay xool moom loolu itam la yéene woon ñëpp. kon loolu dafa am solo ni nga ko waxee léegi itam ci sëñ Hamsatu xam naa ne ci laay jëlee kàddu gi sax ndax daa mel ne waxtu yi mi ngi ñëw mi ngi xaw a dab waaye loolu moom defe naa ñëpp seere nañ ko. moom li nga wax léegi ne ñun jëru sax ñuy àgg ci kaw ndax ñoom ñi nga xam ne ñooñu ñuy tudd ñoom ñoo leen yar juñu naa ko ci tàmbali bi ndax diggante Cheikh Abdou Lahad ak Serigne Saliou la kon looy xool ci ñoom wala nga koy dégg ci ñoom soo dikkee moom da nga ko fekk ci aw doxalinam. kon yaakaar naa ne bu ñu yàlla xéewale ñu jamononteeg ñoom ñuy def ñuy gis ñuy wax ñuy dégg yaakaar naa ne li nga waxoon léegi jërul sax ñuy xalaat déedéet ñun nañ topp ci ñoom rek. ndax li ñu wax naa in tuti'uhu tahtadu su ngeen ko toppee da ngeen jub loolu moo nekk ci ñoom kon yàlla leen fii yàlla yàggal. sëñ Saliou dama lay jox nga tàggoo ñu doog a ñëw sëñ Hamsatu li ngay tàggoo nag mooy yéen dénkaan ndax wax nga léegi sax ci màggal gi ba wax ñi nga xam ne xëy na dañ ci am xalaat yu baree bari yuñ ci am ndax dafa mel ne boo dee seet am na ñoo xam ne jëmi màggal gi sax da leen déranger waaw buñ sañoon sax màggal gi du am. léegi nag bi ñu demee ba xool xam ne màggal gi nag fokk mu am ñu ne nañ seet nañu ko gàllankoore moo tax at mu jot ak gàllankoor yi boppam daa nañ fax ay choléra daa nañ fax nangam ñu ne leen béy boo ñu faatoo fa ñu dem ba mu yàgg ñu ne leen ndox mi manqué na jamono sëñ Saliou béy boo ngeen xam ne ku fa dem doo am ndox te amul ko amul ndox da ngay faatu ñu ne ñun foofu lañ bëgg suñu bàmmeel nekk fa béy boo keroog la màggal gën a xumb am jamono yoo xam ne gis nga ba ci corona bii ñuy wax ñu ne kon far na alhamdulilah kon màggal gi dañu fomb daa mel noonu lañ ko doon waxee noonu jàpp ne tey lay fomb waaye keroog jamono corona fa màggal gi gënoon a xumbe le corona di bañ lépp màggal gi da koo def daa mel ne nga xam corona amatul pexe daa mujj daw kon toujours rek ñu ngi koy wax gis naa sax Sëñ Saliou buñ demee ba ci jamonoy màggal buñ demee ba ne léegi bu leen dem ñu ne ñëw nañ ñëpp ñëw ñu ne nag léegi nañ leen dàq ñu génn dañ koy defe mooy da ngay gis ñëpp dañuy def bu màggal gi tàmbalee rek ba ci yor bi ñu ne màggal gi jeex na rajo yu bari da ngay dégg ñu di ko wax média bi màggal gi jeex na yor la ci yor bi man na ko nit jeex na nit ñi ngi ñibbi te Serigne Touba bis bi la wax Cheikh Abdou Lahad Mbacké dana woon màggal gi nañ ko gàttandu nañ ko dundal nañ ko gunge xam nga loolu la waxoon léegi nag jamono ji ñu toll nag dañ naan màggal gi yor bi la yem yor bi jeex na est-ce que ci yor bi la ci la war a yem ak itamit ñaareel bi tamit gàllankoor yooyu ñu koy teg ba tax ñu bare bari ci taalibe léegi dañ ci jeexatalu ba tax wax nga ko sa biir wax da ngay dégg sax ñu naan màggal gi liñ ci def yàq la liñ ci def lii sëñ bi waxutoon lii dañoo war a def lii war a def la ci juñ nga ko sa biir wax lu am solo ne buñ màggalu bu ñu jamonoy màggal dañuy julli dañuy woor bu ñu waree woor bu ñu waree jàng alxuraan di lépp dañ koy def waaye màggal gi dafa doon loo xam ne spécial la loo xam ne bu jotee dafa am lu ñu ci war a yokk loo xam ne bokkute li ñuy def loo xam ne mooy suñu li ñuy tuddee vie quotidienne nga xam toujours dañ koy def kon foofu laa bëgg nag ak ay dénkaane yooyu mujje ci diggante nag démb ak tey ndax gis na ne loolu sax xam naa suñu am solo danañ ci ñëw waaye yow nga mujjee ci rek ci taalibe yi jamono ji ñu toll ànd ak internet bi réseaux sociaux yi dafa mel na daal li nga wax léegi ci diggante kooku laajoon si na Aliou ak niñ mënoon a toppee seen kilifa ak Cheikh Abdou Lahad Mbacké ni mu toppee woon ay kilifaam Cheikh Maodo Moustapha Cheikh Maodo Fadal ba ñoom ñu gërëm ko waaye tamit gis nga tam njaboot Serigne Touba gi yëpp ba mu nekkee moom xalifa Serigne Touba noonu lañu meloon ci moom ba tey jii nag ba ci Serigne Mountakha mi yàlla fi yàgg te wér gis nga diggam ak Serigne Amsatou ak mboolem njabootu Serigne Touba gi toppante gi moom loolu defe naa ne seytaane mënu ci dara waaye léegi dafa mel ne léegi ak réseaux sociaux yi ak ci biir internet bi dañuy gis ne daal kilifa day wax ay gone yu ndaw di ko tontu wala ngay dégg ñuy wax yoo xam dañ naan sëñ bi lii la waroon def lii la waroon wax lii la waroon na kii maa ngi ci fàttaliku ba yàggu nii rek am na tontu bu ma ci doon def muy dañ doon wax ba ma gis ne ñu baree bari daal dañuy bind ci internet bi ak di wax ci média yi di wax ci njàngum Touba ba naan lu tax ñu tere ko fi lu tax ñu tere fii njàngum français ca xamuñu li xew ba naan léeg-léeg nga dégg ñu naan sax tere nañ ko fi waaye am na ay école yu fi ubbi nangami école la ngi fi di wàññi ak naan ñi jàng tubaab am na ñoo xam jànguñu ko ci lii lu ne ñu di ko wax léegi nag man ma am ñoo ci doon tontu ci benn barab ne leen bala nit di wax ci dara war na ko gëstu ba xam li ko waral ba noppi ndax Touba ba ñu am njàng xam-xam ak ci làkk boo ko mën a jànge ba ma koy wax sax dama ko bañ ba làkku wolof laa ko tàmbalee daane moo xam ci waa làkku wolof la wala làkki réew mi wala làkku arab wala France wala anglais fu ñu ko mën a jànge baax na bañu ko waaye Touba dafa am ay aadaam am culture am lépp ci wàllu diine la aju te Touba tam dafa am borom dafa am lu ko tax mu sanc ko dafa am lu mu fi bëgg ñaare bi tam tere gi doomi Serigne Touba di xalifaam moo ko def
donte jaay nañ njureel jënd ak taalibe bi waaye noonu ñu ko mën a waxee ñoo ko def kon yooyu yëpp bu ci dajee loolu kon war nañ cee teyaat xam lu tax ñoom ñu def ko Serigne Saliou xëy na tëj lu école yi fi amoon ca bañ ko def yëgu ko woon de amuñ ci ndigal mu tëjlu ko loolu ba mu koy def defu ko noonu rek ngir bañ am jàng ndax ñu bari ci tubaab yi ñuy da leen a naqari ba léegi na naqar woowu dañu seen xol te bëgg nañu ñoom li ñuy wax revanche bëgg nañ koo def bëgg nañoo fayu googu na dafa mel ne taalibe yi ñoom ñoo leen koy may ci seen i wax ak seen i tontul mu mel ne daal li tubaab yi waroon a wax soo xuree tubaab daal day mel ne taalibe yi ñu nekk ci biir Touba rawatina ñoom ñooy tontul tubaab yi la tubaab yi waroon a wax ñoo leen koy waxal seenu naqar day fi mel ni ñu ñoo leen koy fajal te fekk ñoom naqar wi dafa tàmmaloon démb ci seen diggante ak Serigne Touba jéemal nañ ko lu ne mënuluñ ko dara loolu neexu ci ñoom ñu ne bu fi sëñ bi jógee kon njabootam gi bu ndikkee danañ ci mën dara Cheikh Mamadou Moustapha ñëw ñu ne kon ndekete sëñ Touba jógewu fi ñu ne sëñ Mamadou Moustapha bu fi jógee moom ñu si des sa yem sëñ Fallou ñëw ñu defe ne far sëñ Touba tey la fi gën a ne far sëñ Blaat ñëw ñu ne kon ñun ndekk liñ doon bañ lépp far fii la ëppee sëñ Blaat ak numéron ñu ne moom bu fi jógee jeex na Serigne Abdou Khadir ñëw yàggu fi waaye mook sëñ Blaat daanaka ñoo bokkoon liggéey bi ñu ne kon léegi bu fi jógee jeex na sax Serigne Saliou boobu jamono mi ngi ci daara yi liggéey bi ñu defoon ne kon léegi moom yoon bi moom fii la yem Serigne Saliou ñëw ñu ne kii mënu foon a ñàkk ndekete moom far li ñu doon bañ ci ñii ñëpp ndekete ci moom la daje ñu dem ba mu yàgg ñu ne kon doomi Serigne Touba nag léegi moom la ñuy xaar nag moom bis bu fi jógee léegi jeex na ci la yoon wi yem loolu lañ doon xaar seen para boobu doomi Serigne Touba ñu dem ba nekkatu ci jamono ci saahir sët bi fi njëkk a nekk Serigne Alaaji Baara ñu ne nag far ndekete moom fii la mbir mi gën a jege far ndekete moo doon ñi fi jóge ñëpp ñu def na bu fi jógee léegi mu jeex sëñ Sidi Mokhtar ñëw gis nga ko sëñ Muntaxa ñëw gis nga ko kaneen ku fi man di ñëw li genn kilifa waxoon ne Serigne Touba lañ ko déggee mu ne Serigne Touba moo ne woon man de yàlla may na ma ki ma fii nekkal maa ko fi teg lu mu wax maa ko waxloo lu mu jëf maa ko jëfloo te lu mu dogu ma fekk si ko ci loolu moom defe naa ne bis bu set nit ci di gën a teg seen bët ma ne leen si Touba tamit Serigne Saliou ba ñu def lu mel noonu amoon na programme bu boppam boo xam man xam naa ci dara ay borom xam-xam ñoo ko tër loo xam dañ ko méngaleeg Touba ak aaday Touba ak culture Touba ñu tëre ko ci wàllu njàng biñ ko defee ba noppi itam ba ci sëñ Muntaxa loolu la jël def ko ci université ba mooy complexe bii koy tudd liggéey seen blaat da nga ko ci boole ba mu ko defee daan ne nag léegi képp ku fi ubbi ab école na nga fexe ba méngoo programme boobu mooy programme Touba wax nañ ko nag mboolem école yi fi nekk seen yëg leen ñi ci nangoo wàccoo programme boobu ñooñu ñi ngi fi moo xam français la moo xam ne moo tax ngeen gis fi école yi français bu dee état bi itam yàgg nañ cee wax ñoom waaye ba léegi ne est-ce que état bi dana nangu est-ce que nangoogul na comme déet loolu mooy problème bi loolu mooy jafe-jafe bi ndax école publique moom ñëpp ko bokk te nu ne la ñu mel terewuñ fa ak ñàkk muuru terewuñ fa ak col gu bon terewuñ fa wax ju bon ak yeneen yu ñuy def yoo xam seeni programme la bopp est-ce que yooyu war nañ ko mën a def Touba loolu nag moo des suñ demoon ba nangoo méngoog Touba rek su boobaa kenn di leen ko bañal waaye lépp ci ndigal rek lay tënku waaye da ngay gis ne bi ma ci tontooloo na ca ña ko doon wax ci jamono jooju ca ñama doon gis ñu di ko wax ma gisatuma ñu tontu ma waaye ba léegi gis naa ñeneen ñoo xam ne xëy na dañoo déggagul wax yu mel noonu mu mel na kon loolu li ma ci bëgg a laaj nag mooy léegi taalibe yi léegi dafay mel ne ñi doon wax di sikkal yoon wi ak di wax ak di ñàkk wane ne daal kilifteef amatut ak bëgg fee jël kilifteef nga xam ne mooy force wu yoon wi loolu dafay mel ne taalibe yi nekk fii léegi rawatina ñiy jógee Touba gi ñoo leen ko yombal ak ñoom ndax loolu lu war la. waaw jërëjëf sëñ imam ci laaj bi nga mujjee laaj léegi daanaka ci waxi sëñ bi rek su barki dem wax na ci yaakaar naa war nga koo seetaan waaw ci lay delluwaat wax na ci lu am solo te gàtt te tënku xam nga réseaux sociaux yi moom ñuy wax bu yàgg dama ab saahir daa wax ne sa tub di lakal ayyaamu ma kunta jaahila wayaatiika bil axbaari man lam tasawudi loolu biñ boobaak léegi ëpp na daanaka ñetti téeméeri at ñu danañ dem ba jamono yàqu-yàqu goo xam ne li xew fépp da nga koy xam te ki la koy indil du ko fekke sax te doo ko laaj dara nga xam ni loolu mooy information yoo xam ni boo ci sukkandikoo mën ngaa daanu ndax loo xam ne ka la koy nett li fekkiwu ko te indi gim la koy indil sa njariñ nekku ci njariñam nekku ci loola dañuy delluwaat li yonent bi waxoon ni fa kullu mawludin yuladu ala al fitra fa abawaa yu hawwidaani aw yu nasraanihi aw yu majjisaani gis nga réseaux sociaux yi am na ay salbiyaat am na ay ijaabiyaat mooy am na lu baax am na lu bon waaye ka ca ne di ko jëfandikoo mi ngi
aju ca kam nañ ko defare ndax li nga laaj sëñ bi da cee joxe misaal sëriñ Hamsatu sëñ bi lim bañ wax na ko mooy tanassur mooy ngay nurul ab tubaab jël seeni culture jël seeni jikko wala ngay nurul ab naar jël seeni culture jël seeni jikko ndax sëriñ bi dafa ñëw indi ay culture boppam indi ay jikkoy boppam te lépp dëppook lislaam ba noppi gën a gaaw xacc mbooloo mi te joxe na ci misaal mu gàtt man mii am naa rakk joo xam ne ci école arabe la jànge am naa rakk joo xam ni école français la jànge am naa rakk joo xam ni ci daari tërbiye la nekkoon nga xam ne ñetti formation yi am ci dëkk bi benn bu ci nekk am naa mbokk ma ci jaar te kenn ëpp ci moromam Pastef maanaam amu ci kenn koo xam ni maanaam dundul lu dul Sëñ Tuubaa dundul lu dul ndigal dundul lu ak taalibe ci gàttal sëriñ bi nee na sëriñ bi dafa wax ni kenn bañul am njàng ci dëkk bi waaye li ñuy bañ mooy la nga tontu ñooñee mooy soppi ko loola mooy tënk bi gën a gàtt ndax fi mu ne nit saa yoo xamee ni am na complexe rek daanaka li nekkoon ci moom lépp des koy mën a dindi complexe googu nag la ñuy bañ boo xoolee li sëñ bi wax na ko njabootu Sëñ Tuubaa gi niñ bañe woon tubaab booba dañoo xam tubaab xam seen itte xam seen yéene ndax bu seeni pexe sotti woon sëriñ bi du taxawal dara loolu moo tax loolu bañ gi day dagan ci ñëpp nag waaw bañ gi li muy dagan bu ñu demee ba jamono nga xam ni yàlla moo nattoo mënee suta ñàkk a jëflanteek ñoom la nga xam ni bon leen nañ ko ak lépp dañ leen koy bàyyee waaw la baax ñu téye ko ndax àdduna moom yàlla moo ko fi indi loolu mooy li nga xam ni mooy li war a am su ko defee nag li nga wax noonu réseaux sociaux yi moom murid yi ci nekk nga xam ni boo seetloo ñu bari nag xamewuñ ko noonu waaye man xam naa ci lu bari gis nga ñi ngay gis ñuy tontu ak di nekk di commentaire ak di def maanaam duñ ñenn tekkiwuñ dara ay gone yu ndaw lañ ñi jàngaluñ leen ñi yaruñ leen léeg-léeg nga gis ay commentaire téeméer nit boo ko doon fukk am na ci yoo xam ne benn kenn nit lay doon mooy ubbi juróomi Facebook bu nit waxee kilifa fekk toppe na ko mbooro dem di wax am na nag ñu leen di ngemb ñoo xam ne lépp ci li nga wax mooy ñi sëriñ bi dafa am ñoo xam ne daf leen a déranger ci lu wér a wér waaw te itam foo dem ci àdduna bi da nga fa fekk ñoo xam ni am na ñu ne ci seen biir mel ni dañoo ànd ak ñoom fekk seeni noonu lañ loolu moom jamonoy lislaam ba léegi musu fee jóg waaye ñooñu itam seeni pexe dañuy sonn rek mbirum sëñ bi moom kenn mënu koo yàq waaw ndax ñoo ciy yàqoo rek ndax Sëriñ Tuubaa léppam daa sotti léppam dafa jag waaw waman naha minal wara xaf di xufit nee na ku ma bëgg a jéem a suufeel nee na yow yaay xattar bi ko daane ci suuf waaw moom moo koy yëg waaw waaye nag li ñuy sant yàlla mooy li ma la waxoon léegi kilifa yii ñu am nga xam ni lu jamono yëngu-yëngu lu jamono làqu-làqu ñoom ñi ngi fi ndax fii ci saal bi yaakaar naa ci sama xalaat amu ci kenn koo xam ne da nga def référence booy wax wala ngay jële ci koo xam ne da ngaa jékki-jékki rek ubbi yam ci moom ah booy diglu dara ci sëñ Saliou man bu may diglu dara ci sëñ Saliou lu ma war a nettali wala lu ma wax ci sëñ Hamsatu mii laay sukkandiku ndax seexa la ndax moo ko jàngal yar ko ba noppi mu bokk ca mag ña du ma xool koo xam ni benn waay la nekk fee rek di nettali bëgg daraja wala bëgg laneen wala mu bëgg loolu nag moo ci ëpp bari na ci ñoo xam ni jàpp nga ne dañuy yàq waaye daraja lañ bëgg ba tax na yu baree bari ñu di ko def ak di ko wax loolu moo ci ëpp waaye yooyu yëpp nit ñi ñoo ko war a ràññee gis nga am murit boo gis am na sëriñ boo gisit am na benn muy waxal boppam wala am na ko koy waxal waaw kenn ku nekk da ngaa war a delluwaat ci sa kilifa loolu bu ko ñëpp defoon fi mu ne ñëpp noppalu yoon wi itam am na ci boromi xam-xam yoo xam ne ràññee nañ leen xàmmee nañ leen ci wooteel sëriñ bi ku mel ni yow mii nga xam ne jàmbaar nga lool sa lépp sëriñ bi la te sëriñ bi moo defar sa maam
defar say maam ngay mbokkam yoon wi ku bëgg a dellu ku bëgg a xool ba xam sëriñ bi lii moo ko wax wala déet na la woo laaj la ko wala mu déglu say vidéo waaye bu fekkee da ngaa nekk ci internet bi nag ku wax nga diglu ko jàpp la mu wax loola kooku moo lor boppam waaye boroom xam-xam yi nga xam ne reconnaître nañ leen ci yoon wi ñi ngi fi kilifa yaa ngi fi luñ mën a jàpp nga sëñ bi moom am na lépp loolu mooy wax ji mooy ku bëgg jàppal ci lu wér daal dangay xool ñi nga xam ni reconnaître nañ leen ci yoon wi nga di leen déglu loolu ku ko def da nga ci mucc waaye nag sëñ man ko xamul laajul ko xam xaw ma layam xamoo ba noppi laajoo koo xam ni xam na maanaam dangaa laaj koo xam ni ab jaahil la loolu ba loola dal yaa ko teg sa bopp. jërëjëf sëñ Saliou Mbacke kàddu yi am na solo lool xam naa li ma ci jëleer rek mooy li Cheikh Abdou Lahad Mbacke waxoon ne sëñ Tuubaa bayit bi mu wax naan xuluba man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaquna ma raam wala baaba boo doon xool ci maanaam yi ci kaw rek mel na day wax ne xool bi ñi nga xam ne bëgguñu ma ci njàqare la ñu nekk wajal googu na la sëñ Abdou Lahad wax ne nee na wajal googu muy wax muy njàqare loolu nee na ñaar la am na bu fees ca kaw am na boo xam ne bu nekk ci biir la nee na benn ki nga xam ne moo bañ sëriñ bi baat boobu sax dafa xaw a diis si man waaye nag ngir bëgg a leeral rek ki nga xam ne boog jubluwut sëñ bi sëñ Abdou Lahad nee na bu fekkee da ko fesal ci kaw nee na moom ci saasi rek la ko fa ay yet di fekk kon su boobaa moom njàqare bi day daal di fés waaw wala boog mu nëbb ko ci biiram bañ ko wax nee na su boobaa wajal ko njàqare googu day nekk ci biiram di ko rey ci biir ba far dootu nuróoti lu kenn xam ba keroog muy dem rek ca safaan ba kon nag loolu defe naa ñi ko dund moom bari na waaw ñi ko dund bari na xam naa loolu tax mu daa wax naan kenn du ko xulool waaw ndax moom yàlla suñu borom moo koy taxawul boppam te moo ko féeti foofu mooy léppam jërëjëf sëñ Saliou xam naa li taxoon sëñ bi tànn la loolu gis nañ ko bu baax a baax man moom xam naa la ci njàmbaar gi ak taxawaay bu rafet bi ci sa wetu kilifa waaye tamit lépp luy sàmm ndoonal yoon wi ak itam leeral ko loolu gis nañ yaa ngi ci góorgóor loolu lépp na day delluwaat ci sa waajur yi sëriñ Xamsatu nga xam ne moo leen ci nàmpatal ci moo leen ci taxawu kon ñu ngi lay ñaanal bu baax yàlla suñu borom yokk sa tawfeex ci barkeet Cheikhul Khadim kon ñu jël kàddu gu mujj gi rek jox ko sëriñ Xamsatu moom Cheikh Abdou Lahad nga defee sëñ bi ñun kàddu gi duñ la wax fenn sax fooy jaar xanaa dañ lay bàyyee kàddu gi rek ci màggal gi waaye tamit Cheikh Abdou Lahad ak diggam ak njabootu Serigne Touba gi ak dénkaane yu am solo yoo xam ne dañ ko mën a andi ci bis bi waaye tamit ci ak taalibe te gis nañ ne jamono ji ak taalibe daal dafa mel ne ci ñu baree bare mu ngi xaw a xormet ci ñoom donte nag am nañu ko dese ba tey waaw loolu daal lañ bëggoon Mbàkke nga ñëw ci. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Ilimaan ñu ngi lay nuyu yaa ngi ñu ngi àndal di la sant tamit bu baax a baax di tànk yi nga def di bég ci ñëw gi nga ñëw ci noonu ndax xam nañ la démb jëkkas tey xam say waajur ni demee ci yoon yi kon ne xam na ne alhaaji Mamadou Mamoune Niang ni mu demee ak sëñ Abdou Lahad waaye ni mu demee ak yoonu murid yëpp di mbokk di boroom xam-xam ba noppi di taalibe joxe dundam gépp ngir liggéey sëñ Tuubaa ku ne xam na alhaaji Mamadou Mamoune yàlla na ko yàlla jéggal dolli ko ngërëm te taas na ci barkeem ndax bi mu fi jógee ci liggéey sëñ Tuubaa la nekk la ko dalee ci sëñ Saaliw ma ko bàyyam jébbaloon ba bi mu fi jógee rek ci liggéey sëñ Saaliw la nekk ñu xam diggam ak sëñ Fàllu ci bokk xam diggam ak yoon wépp ci bokk kon boo ñëwee fii ànd ak ñi nga àndal tamit njabootu Cheikh Modou Moustapha ndax man na wax ne rajo yi Cheikh Ali la Cheikh Ali di sama xarit di sama wëllëre di ko baax di ko ñeme dëgg ba noppi dana bañkat yàlla xel ko itam ci liggéey mu di liggéeykat boo xam ne moo ko may li ma am bi mu retiré ci xeeti yëngu yi daanaka ci tool yi rek la nekk léeg-léeg ma nga Louga léeg-léeg ma nga Darou Naim léeg-léeg ma nga Tundóo ji di tabax ay jàkka di tugal ay nit di leen dimbale di liggéeykat daal koy itam yàlla na ko yàlla jàppale te dolli ko wér ak mucc bi nga ñëwee itam fekk nga fi ñu bokk ci yoon yi Xaadim Juuf mi sëtu sëñ ma Juuf la may la mu diggée mais nga xam ne moom
mooy taaw yoon ndax sëtu sëñ Cheikh Adama gi la waaw Cheikh Gaye meeg ñëpp mag yi murid yoo xam ne seen bàyyi dañoo ànd ak sëñ Blaat bokk na ci li ma gën a neex léegi bi ñu may téléphoné sëñ Abi mu sëñ Fall mu ngoon woo doomam boo xam ne daf ma ko jébban mu tudd sëñ Blaat bind kaay di ko indi ma nga nee toog mu bal waaw ma nga nee toog waaw ci weeru safar bi nga xam ne buñ dajee fii tey di màggal sëñ Tuubaa sëñ Fall loo tax ndax bëgg lu baax ak yéen ñëpp lu baax moo tax mu woote màggal gi Tuubaa waaw di ku rëy yéen itam ak xol jeex ci sëñ bi nga xam ne moom daa nekkul moom dundam yëpp da koo def ci sëñ Tuubaa waaye nekkul waaw sëñ Tuubaa rek a nekk ci biir sëñ Tuubaa daal la nekk nee na amut loolu nag mooy fanaaw jeex tàkk dafa seey ci sëñ bi kon nag bu sa dem ñëwee fii dañu andil kaamil dama ci sant yàlla bu baax di rafetlu jotaay bi xam ne jotaay bu suñu borom nangu la màggal gi te moom jëru sooy ndax li ci mata wax lépp wax na ko comme nag sëñ Tuubaa dafa fàtt woon wala dafa génnoon ngir sowe nit ñi ci sababu xëy ba te bi nga wax léegi li yàlla na moon ci moom tam def ko ne ko suñu borom bëgg ba tax waral màggal gi bi mu del si waatee at yi mu fi toog yëpp dafa tëju rek di jàng ak bind ak ñaanal nit ñi ngir nu bëgg li ñu am ñu am ko muy xeewal gi xëy na comme waxumar il jinaane xiidum te ku ne mën na ko wax sa kër ndax sëñ Muntaxa dàqu nuy añ dàqu nuy reer waaw kon bam fii léegi xeewal gi bamba partout la ba ci séeréer si sax ay tubi lañ ba ci séeréer si nga xam ne ay tubi lañ kenn dàqu añ ak reer moom sax moom a gën a sañse waaw kon mbir mi sëñ Tuubaa newul ci col newul ci lekk newul ci naan pas-pas ci biir xol la ak di ko jëfe nag say cër waaw kon loolu moo di taalibe sëñ Blaat mi nga xam ne fii ëttam lañ nekk itam barki dem ma nit a ngi wax naan ma waxi soxna Fëdja naan war ngeen koy leeral ndax soxna Fëdja moo ko wax ne bi sëñ Blaat gën a àdduna sëñ Tuubaa ci boobu moo wax ne dafa sant yàlla ba noppi sant sëñ Blaat koo xam nag bis mi gën a àdduna la sant la sant suñu borom ak sant ci gan gi kooku kon sa cër kawe na soxna Fëdja moo ko fekkee moo ko ne barki démb rek la ma ko seex faa jamono loolu nag war nañu koo gën a siiwal waaw gën a siiwal waaw kon mais sant na yàlla mais sant na yàlla mi ko may gan waaye sant na gan gi tam waaw sant na gan gi waaw ndax koo xam ni li nga bëgg a liggéey sa dund fekkewu lépp nga wàññi ko ci ñenn ñi te mu wër dañ ko matal mooy yaakaar joojee moom ci moom yaakaar yi nag tësu tey tësu ëllëg bu ko defee nag ñi nga xam ne ay sëñ lañu dañ dëkk ci dëkk bii te taalib yi fekk seen ngir jëmmi sëñ Tuubaa mu wóor leen dong lañ leen gën a muy sëñ Tuubaa nañ fexe ba ñooñu ñëw di leen gis bàyyi tëju bi nag ak yenn yi amul njaay ndax ña jógee fu sori sëñ Tuubaa rek lañ yëkkati te yow mi ñu seet wóor la ne doonoo sëñ Tuubaa mëtoo ko waaye nag am nañ pas-pasu ak ngorog jàppe la ko jël seen temps foofu seen àll jox la ko ngir jëmmi sëñ Tuubaa kon nag war nga leen yombal gis gi noonu léegi ñun ñëpp am jot mën nañoo bañ a tëju ndax ku tëju sax da ngaa war a nekk ci jàmm ya wala leneen wala jàngale wala yare waaye gannaaw néewoo ci loolu nag taalibe bi lay seet ngir jëmmi sëñ Tuubaa war nga ko yombal sëñ Blaat ci penc mi lañu ko daan fekk belal màggal gu mag yi dem ci boo nee boo wasee genn kees ba ko ñaari fa lay toog ñëpp di ko gis te boo xatee sax fii yi nuyoo daan nañ ma génne ci ëtt ba ngir yombal taalib yi seen ñu gis ko loolu da cee bokk ñoom dañoo xam seen bopp waaye dañoo xam sëñ Tuubaa waaw ka jógee fa sori ngir sëñ Tuubaa daal na nga ko yombalal mu gis la te it boo ko bàyyi mu tumuraanke ndax sëñ Tuubaa moo leen ko waxoon ñoom ñëpp ne leen nit ñi ñëw ci yéen bu leen bàyyi ciw naaj nit kenn du ko bàyyi ciw naaj bu leen bàyyi ñu xiif nit kenn du ko bàyyi mu xiif bu leen bàyyi ñu mer nit kenn du ko bàyyi mer daanaka ñaar nag laa yebal ci yéen kuy laaj ak kuy joxe fii xàmmee woo leen rek ñiy joxe ñooy ëpp ñuy laaj waaw moo tax kon sëñ Tuubaa moom réglé na yëpp moo tax sëñ Blaat daa nga gis ay garab laan def ay njaq ak i mbaar añi di leen fekk fa ñoom ñëpp te lu màgg tam da koy def daa dëkk ci kër ga
kon nag yooyu yëpp dañoo am bu ñu roy kilifa ci yooyu lañ koy roy waaye roy jël te roy ci mbubb jël roy ci mbaxana jël roy ci kaala jël roy ci waxin lam daan jëf tamit yuy jëriñ loolu lañ ko war roy di dimbale taalibe yi di leen jege di leen yar di leen gide ku jàq nga teqali ko njàqare la ku loru nga fexe ko teqali ko loru koo tane dimbali ko nga jëmbi Sëñ Tuubaa sama sëñ ba sëñ Saliou am na màggal dinaa koy nett faral di nett màggal lu xam ne loxo yi dafa newi ak tànk yi bay sadd nit ñi waa kër gi daji daan di ko la sëñ bi daal da ngaa waroon a toog jël ci njaboot kenn mu toog waaye nangam mu ne waaw dee leen seet may seet rek waaye ci soo ba ñu xëyee dañ ko fekk mu toog ci mbaar ma waaw daan nag tali coono bu ñu am pour gis ma war na ma am bu ko raw ngir dajeek ñoom lii mooy màggal nit ñi dañoo mar sëriñ bi xiif sëriñ bi te ci dëkk bi lañ koy ci njabootu sëñ bi ak taalibe bi ñi sëñ bi defar kenn ko ne am nga sa bunt ci sëñ Tuubaa kon nag soo boo fa demee sa xiif sa mar daa war a jeex waaye ñëw na dolli fa xiif dolli ko mar dara jël ko waaw lii daal mooy màggal kon ilimaan wax ji dugg man dama lay sant gërëm la ñaanal la kontaan naa ci ñëw gi nga ma cëral li sant naa ci yàlla bu baax a baax di la sant. sëñ Abibu mu sëriñ Fallou dafay yónni woon doomam bu ñuy wax sëñ Abdou Lahad mu da doon jàngee fii ci daara ji yoonu Daaru Rahman ci daara yu nekk ci kaw télé bi ku ñuy wax sëñ Mamadou Lamine Niang moo ko doon jàngal alxuraan yàlla dogal itam mu wattu woon téere ba indi woon ko tey sëñ Abibu itam yabaloon fa sëñ Lamine moomu ngir mu ànd ak Ousseynou Niang mii ñu dem fa mu ne ko soo demee dama bëgg nga am pësteef sëñ Abdou Lahad Mbacké mii mu la tuddee pësteefu sëñ Abdou Lahad ci laa la tuddee te sëñ Abdou Lahad mooy sama royteef daal di am lu mu yëkkati boo demee nga jox ko da nga jébbal ci moom daal na bis ni tey jii amatuma ci moom kàddu amatu ci moom baat itam moom moo yor sa lépp soo demee nga góorgóorlu bu baax a baax boo demoon mu ne la bul dellusiwaat itam bul dellusiwaat yow nee na loolu la ko waxoon daal di wëlbati ko sëñ bi mi ngi feddali wala réew ci yow ngir yàlla jëmmi sëriñ bi ak téere bii nga xam ne moom la sëñ bi amoon sëñ Tuubaa lu mu amoon alxuraan la mi ngi doolee feddali wala réew bu baax a baax ñu ne ñu ngi doolee feddali wala réew yi ci yow ngir suñu sëñ ba muy sëñ Abiib moom sëñ Lamine mii moo ko doon jàngal sëñ Lamine doomi bàyyi maam xaali ñang la léegi ginnaaw tudd nga fi sëñ Abdou Khadir moom itam ci diggante njabootu sëñ Tuubaa gi rek dafa naa am na ko mas a ñëw ci sëñ Abdou Khadir jóge Serigne Saliou bi mu dikkee ne ko man de Mbàkke ci sa mbokk ma laa jóge Serigne Saliou laataa muy daane dana ko sëñ Saliou di ku mat di siyaare la ndax day yokk Pastef loolu nag am na solo lool ok Mbàkke kon nag bisimilah. wax ji gannaaw kon xanaa jeexale ko ci sëñ Abibu rek waaw sant ko gërëm ko te ñaanal ko moom day sama xarit di sama wettulu xol waaye di sama wettulu ruux ma xam pas-pasam yam ci Sëriñ Tuubaa moom daa jàpp ni maa ko ëpp waaye moom moo ma ëpp seef ndax lim nangu man nangu ma ko li mu daj itam daju ma ko wóor na ma ni bëgg na Sëriñ Tuubaa wóor na ma ni gëm na Sëriñ Tuubaa wóor na ma itam Sëriñ Tuubaa jaral na ko lu ne waaw loolu na waaw bu ma soxlaa ci moom dara du am jàmmat loolu la fa jiwut waaw maa ngi koy tege lor yu bare bare waaye da koy muñ ngir yàlla waaye ngir jëmbi Sëñ Tuubaa waaw boo ko nee guddi na su ma ko soxlaa guddi mu jóg su ma ko soxlaa bëccëg mu jóg waxtu wu ne démb rek ndaka ni démb rek mi ngi fan liñ julli waaw fi la jullee timis kon nag lii mu def maa ngi ko ci sant di ko ci gërëm te di ko ñaanal ci barke Cheikh Mamadou Fadl ak Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne mooy royukaayam yàlla boole ñu dimbale na ñëpp saxal ñu ci jub saxal ñu ci taalibe defal na gudd fan defal na wér defal na teraange àddina ak àllaaxa ju lëkkaloo dañ tàmbalee sëñ bi yem ci sëñ bi sun dara bañ koo génn tam nangu suñu lépp ñu dund ci murid dee ci murid gi dekk ci murid gi waaw doon dëgg-dëgg taalibe Sëñ Tuubaa yoo xam ne naka ko bëgg mel ni mu mel na li ñu ngi koy fas ci bis bi ak ci màggal gi ñu jëm ak ki day njaboot Sëñ Tuubaa gépp taalibe Sëñ Tuubaa ak Sëñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh wax dëgg yàlla wane na ne kon jotaay bi sëñ bi nangu la waaye tamit dana gën a seereel sax li ñuy wax Sëñ Saliou muy diggante njabootu Sëriñ Tuubaa gi ni leen yàlla defe ñoom ñëpp ñu doon benn ak seen jëflante ni mu rafete ak kenn ku ci nekk Sëñ Tuubaa ngay xool sa morom xam lii rek andi na diggante Sëñ Fallou Cheikh Abdou Lahad loolu rek la andi ndax koo xam ne ñeena bokk ay waajur bokk lépp
waaye nga jël sa sa njaboot tudde ko waajuram di sa waajur yemu ci nga jébbal ko ne ko bu la neexoon sax du delluwaat xam nga loolu yéeme na lool loolu sëñ Tuubaa rek moo ko mën a am kon nag di wane ne kon nag jaayante ak doon ab taalibi ak am kilifa faratale ci yoonu ci itam wàccut kenn ginnaaw njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñoo koy def suñu am satu mi defe naa ne déggoon naa ko muy wax bi ko sëñ Blaat di wax muy dem ci jébbalu Sëriñ Saliou defe naa dana ko tey da nga am kilifa nga am sëriñ tey waaw loolu la ko wax waaw boobu la ko booleeg Sëriñ Saliou ca moom itam mu jàpp ca daane nag sëñ Saliou kon mooy léppam te itam defe naa ne doxe na ko wane na ko lii tamit nag wane na ko kon jotaay bu am solo rawatina nag loo xam ne lañ ko séeréel mooy alxuraanu karim Sëriñ Tuubaa alxuraan moo doon léppam moom la daa teg ci lal yi gën a gànjaru di ko xëpp gëtt gi gën a neex ca naan ko yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xabdu kunta tabibi anta habibi kii doomi sëñ Abibu sëñ Fall la kon nag sëñ bi lii moom suñu xol sedd na ci lool bég na ci lool yaakaar ji ci waajuram amoon nag bu mu ci am rek bu mu ci am ñu ngi ñaan yéen ñaar ñëpp suñu borom yàggal leen fi lool ba lu ngeen am ci yéen ju ngeen am ci liggéey Sëriñ Tuubaa te nga xam ne yéen ju rëy la ngeen def ci lu kawe njort am ci lu kawe njort waaye moom itam yéen ju mu ci am yàlla na yàlla defal la ci tawfeex ba nga am ci lu kawe njortam yàlla na ko ci yàlla defal waaw jërëjëf Mbacke nekkoon tey jii ci këram ci turu waxtaan yi nga xam ne rajo Jant bi FM ak ci Touba ak Thiéniere FM ci Ndakaaru ak Lergui FM ci Louga ak Jant bi TV ñoo ko doon def ngir di ko waajale rek màggalu Touba tey nag ñu di ko jagleel njabootu Serigne Touba gi te ñu jagleel ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacke radiyallahu anhu ñëw ci kenn ci njabootu muy Serigne Amsatou mi nga xam ne ku ne xam na taxawaayam ku ne xam na pëstéefam waaye ku ne xam ne tamit li mu doon wax ci Serigne Abibu rek loolu lañ xam ci moom muy Serigne Touba jaral na ko lu ne ku bëgg Serigne Touba la ku gëm Serigne Touba la loolu moom ku xam Serigne Amsatou xam nga ko moom laa gis ci koo xam ne itam kum gis ci yow Serigne Touba du am ci yow sago far waaw waaye moom itam gis naa ko mu doon koo xam ne kenn du ko am di ko bëgg a ñàkk kenn du ko xam itam di ko bëgg a umpale kon nag ñu ngi sant yàlla di gën a waxaat alhamdulilah bi ñu ko yàlla baaxee li Serigne Abdoul Ahad Mbacke waxoon rek waajuram wa bi Serigne Touba ne bi mu nettali Serigne Touba ne woon waxoon mag ñi ne leen yéen di ëpp leen yeesu leen ca gémmiñ jàpp leen ndax bu ngeen ëppoon damay ñëw ba dem ngeen doog a ñëw ca kon du ngeen ma gëm bu ngeen yeesoon tam damay ñëw ba da ngeen di ñëw ba dem may doog a ñëw ca kon su boobaa du ngeen ma xam ba di ma nangul su leen gémmiñ jàppoon tam da ngeen di jamononte moon ba noppi du ngeen ma nangul daan ne ba ma waxee lu ba noppi seen laa dañaa dégg daan ne kon nag waa kaw xam ngeen ne xam nañ ne sooyu leen waa suuf xam ngeen ne sooyu leen kon nag alhamdulilah rabbil alamin waaye loolu sëñ Amsatou loolu la ñuy wax suñu diggante ak yow ñun daal ñun bu ñu doon dëbb xam nañ ne sooyu ñun ndax am nañ la alhamdulilah jërëjëf Mbacke yàlla na tawfeex di yokk sëñ Saliou sant nañ bu baax a baax di tax sa sëñ Amsatou say waajur tàmm la gis nañ ci lu kawe njort yàlla na yàlla yokk la tawfeex sëñ Xaadim jërëjëf ak mbooleem sëñ Modou ñëpp rek seen taxawaay rafet na jërë ngeen jëf mbokk yi kon xanaa ñu dig leen daje rek beneen jotaay ak beneen ëtt ci buntu kër Serigne Touba yi di ñaan suñu borom def ñu bis bu tedd bi ñu fekk ko ci jàmm ca dundal ko ci jàmm lépp nag ñu daje ca ngërëm Serigne Touba mu nekkoon seen mbokk al imam ñu al Mahmoud wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak Jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm